assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi noo ngi sant yàlla sunu boroom tabaraka wa taala di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi sunu fàttalanteek yéen tey insha allah mi ngi jëm ci sutura si nga xam ni moo war a dox ci diggante jullit bi ak mbokkum jullitam, maanaam sutura si nga xam ni jullit bi war na koo am mu jëm ci mbokkum jullitam. li tax ma bëggoon ko fàttalanteek yéen dafa mel ne ñu bare ci ñun dañoo fàtte li nekk ci suturaal sa mbokkum jullit. ñu bari ci ñun dafa mel ne dañoo fàtte li nekk ci suturaal sa mbokkum jullit. suturaal sa mbokkum jullit mu nekk loo xam ne lu sunu borom bëgg la lool. yaakaar gi ma yaakaar ni nag nit ñi dañ koo fàtte, da ngay gis lu bare ci nit ñi dañuy yàkkamti lool seen mbokkum jullit def njuumte wala ñu def ñaawteef, ñu jël loola tasaare ko ba ñépp jot ci. léegoo-leeg am koo xam ni ma ngi doon def ab vocalam moo xam da ci doon jëw wala da ci doon wax sax lu ñaaw, yàlla dogal vocal ba rëcc, ñu jël vocal ba tasaare ko ci ay béréb yu bari ba ñépp jot ci. mu doon loo xam ni xawik sutura lay doon. léegi-léeg nit jël photo ba ko yónnee keneen, photo boo xam ni bëggul kenn gis ko, waaye fa mu jëm nag yàlla daganal na kooko gis ko. yàlla dogal photo ba rëcc, ñu jël ko tasaare ko ba àdduna yépp jot ci. xaw yi suturas kooke ñu bari ci ñun lii lañuy def. ma yaakaar ni nag dañoo fàttali nekk ci suturaal sa mbokkum jullit. ba ca gën a siiw lool te ma koy fàttalil mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na man satara musliman satarahu llahu fi dunya wal axira. yonent bi nee na képp koo xam ni suturaal na sa mbokkum jullit, nee na yàlla dina ko suturaal adduna ak alaxira. mbokki jullit yi, ku suturaal sa mbokkum jullit maanaam koo xam ni yëg na ci mbokkam loo xam ni su ko génne woon suturaam xawi ko, wala mu gis ci mbokkam loo xam ni su ko waxoon suturaam xawi ko, waaye mu suturaal ko ba kenn yëgu ko, nee na yàlla dina ko suturaal adduna ba kookee kenn du xam dara ci moom ci lu mu bëggul kenn xam ko. yowmal qiyaamit sunu borom dina ko suturaal. te xam ngeen ne ku yàlla suturaal adduna ak alaxira loolu mooy sa tabbi aljanna. xam ngeen ni nit dana dem yowmal qiyaam daje fa ak sunu borom, yàlla ni ko ndax yaa ngi fàttaliku bàkkaar sàngam ba nga jëfoon ca béréb sàngam. nit koo kay ne ko oho kay sunu borom, waaw maa ko defoon dey maa ko defoon. yàlla ne ko ndax ba nga koy def kenn yëg na la? kooku ne ko déedéet sunu borom, man rek maa ko yëgoon ak ma ko séqal. yàlla sunu borom ni ko suturaal gi ma la suturaaloon ca àdduna ba kenn yëgu ko, noonu laa lay suturaale fii ci yowmal qiyaam ba noppi jéggal la ko tabbala aljanna. kon ku nekk ci ñun li wér mooy soxla na sunu borom suturaal ko àdduna ak àllaaxira. ki ko bëgg nag faaw ngay suturaal sa mbokkum jullit ci ñaawteef yooyu di am. mbokki jullit yi, sunu borom bañ na lool, jéppi na lool ki nga xam ne mi ngi xaw yi sutura sa mbokkum jullitam. bañ na ko, jéppi na ko lool. yàlla nee na inna alladina yuhibbuuna an tachia alfaxishatu fi alladina aamanu lahum adabun alimun fi dunya wal axira wallahu yalamu wa antum la taalamuun. yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo bëgg rek di wuññi, di feeñal, di fësal ay ñaawteef ci jullit ñi, moo xam muy ñaawteef boo xam ne dafa am nga gis ko wala nga dégg ko nga di ko fësal, wala muy ñaawteef boo xam ne sax yaa ko sosal sa bopp. yàlla mu ni ñii def lu mel nii toog ci béréb rek naan waaw xanaa xamoo diw, diw de nit ñi bàyyi nañ ko, diw moo fi defoon nangam sàngam di, ay diw nit ñi bañ nañ ko léegi, moo fi waxoon nangam ak sàngam di, xanaa du diw ngay wax, xay kooku bër ko dem boo jaa moo fi def nangam. yàlla mu ni kuy def lu mel nii nee na kooku dana am mbugal mu metti adduna ak alaxira. yàlla ko wax, nee na kuy def lu mel noonu
toog ci béréb rek di xaw yi suturay sa mbokkam jullit di xaw yi seeni ñaawteef yàlla mu ne ku ko def am nga mbugal mu metti adduna ak alaaxira yàlla na nu ci yàlla musal. mbokkum jullit nañu bàyyi xel bu baax ci mbir mi ma lay bëgg a fàttalil. nit ki nga xam ni suñ borom dafa dogal mu dem ba génn adduna faatu na nga xam ni yëgatul dara xamatul dara mënatul dara gisatul déggatul xamatul dara tëdd ci béréb ñu war koo sang waajal ko di ko jullee foofu li lislaam wax mooy nee na waa ji nga tiim di ko sang yow sangkat bi yow mi tiim di ko sang waa ji lu mësuta bëgg ku ko teg bët yow bu ko teg sa bët lu mësuta bëgg kenn teg ci loxoom ku dul soxnaam wala bu dee jigéen bu dul borom këram yàlla mu ne bu ci teg sa loxo mukk même yow mi sang ki nga xam ne dafa génn àdduna yëgatul dara suñ borom nee na boo agsee ba ci partie yi nga xam ne bëggul ku ko masaan a gis ku dul soxnaam maanaam les parties intimes parties yooyu suñ borom nee na bu ci teg sa bët mukk boo demee ba koy sang na nga ko muur morso dugal sa loxo ci biir waaye bu ci sa bët tegu même loxo bi nga xam ni maanaam sa deru loxo bii bu mu tegu ci deru cër booba lislaam daf ni boo ca agsee jëlal morso laxas sa loxo ba nga xam ni sa deru loxo bii du laal deru cër booba lépp rek ngir sunu borom bëgg sutura nga suturaal sa mbokkum jullit ba bi mu tëddee ci kaw ñi di ko sang ba bi mu duggee ci biir bàmmeel nañ ko suturaal loolu tax jamono tey gant am na kuy sang ba agsi foofu da ngay sol gant dugal sa loxo ci biir doo ko teg bët doo ko laal sa loxo ndax ci àdduna bi muy dund bëggul ku ko teg bët bëggul ku ko teg loxo kon yàlla mu ni na nga ko suturaal bi muy dund ak bi mu génn àdduna nañu ko bàyyi xel bu baax. ñu baree nag dañoo foog ni awra mooy li ñuy tuddee partie intime nga xam ni bëgguñu kenn gis ko léegoo léeg nit ki di fësal fotoy jàmbor di wax ci moom lu ñaaw wala jëf ju ñaaw jum def jël benn image bu fulu daal di koy muuree partie intime ya ñu yaakaar ni partie intime rek kay awra déedéet awra dafa àgg ba ci nit ki li muy def ci lu ñaaw wala mu di ko wax ci lu ñaaw sax awra la ko lislaam di tuddee kon bëggul ku fësal dara ci lu ñaaw ci nit ki yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na man satara awrata axiihi al muslim satara allahu awratahu yowma alqiyaama nee na képp koo xam ni suturaal na awray sa mbokkum jullit nëbb na awray mbokkum jullitam fii nag bi ko yonent bi di wax awra la jëfandikoo waaye nag jëf ju ñaaw a tax muy wax wala wax ju ñaaw nee na ku nëbb wax ju ñaaw ci sa mbokkum jullit wala nga nëbbal sa mbokkum jullit jëfam ju ñaaw nee na yowmal qiyaam suñu borom dana la nëbbal say wax yu ñaaw dana la nëbbal say jëf yu ñaaw bu yowmal qiyaam waaye nag yàlla jéppi ko xaw yi suturay sa mbokkum jullit nee na waaye nag wa man kashafa awrata axiihi al muslim kashafa allahu awratahu nee na képp ku wuññi wax ju ñaaw ci sa mbokkum jullit wala jëf ju ñaaw ci sa mbokkum jullit nga tasaare ko ba ñëpp jot ci yonent bi nee na yàlla dana fësal say ñaawteef xaw yi sa sutura ci àdduna ba ñëpp xam ne yow mii ku torox nga mbokkum jullit nañu bàyyi xel loolu bu baax. ma yaakaar ne nag nit ñi dañoo fàtte lu mel nii ba tax ñu di xaw yi seeni sutura yi mbokkum jullit ci Facebook beeg WhatsApp beeg fu ne ñu di ko fa xaw bi kon sa mbokkum jullit bu fekkee dafa def lu ñaaw wala mu wax ko suturaal ko sutura gi nag du da ngay noppi rek ni cell déet waaye nag mën ngaa àgg ba ca moom waxtaan ak moom jox ko say conseil ak li yàlla wax ak yonentam ci loolu waaye nag yéen ñaar rek bul ko fësal même sa mbokkum jullit bu defoon ñaawteef nga war ko jubbanti bul ko jubbanti ci kanamu nit ñi bàyyi ko ba wéet ak moom waxtaan ak moom ci li yàlla wax ak yonentam yàlla mën na dogal mu bàyyi jëf jooja waaye nag sutura mbokkum jullit mi ngi yem ci ki nga xam ne mi ngi ko def bëggul kenn yëg ko waaye ki taxaw ci ñëpp ba ñëpp gis la nga xawi sa suturay bopp ki taxaw ci internet di wane sa awray bopp wala di wax sa wax yu ñaaw kooku moom yaa xawi sa sutura sa bopp kooku taxul ñuy wax waaye ki def mbir bëggul kenn yëg ko moo xam muy audio boo xam ne bëggul woon kenn dégg ko wala muy photo boo xam ne bëggul kenn gis ko wala vidéo boo xam ne bëggul kenn gis ko mbokki jullit yi nañu suturaal suñuy mbokki jullit ngir yàlla suturaal ñu àdduna ak àllaaxira li wér mooy ku nekk ci ñun bëgg na suñ borom suturaal ko kon nañu suturaalati ci sunu biir lii daal mbokki jullit laa doon fàttalil mbokk yi noo xam ni suturaal sa mbokkum jullit yiw wu magan ci ba ci tàbbi aljannaan ci yàlla na nu yàlla defal sutura ci àdduna ak àllaaxira yàlla na nu yàlla jéggal suñuy bàkkaar suñuy njoomte yàlla na nu yàlla defal jàmm àdduna ak àllaaxira defal ko mboolem jullit wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu